En route vers les locales ci élection locale 2022 fii ci diwaanu Njaareem Baol Times xëyoon dem ci terrain bi ngir saytul leen naka la bindu bi ak changer lieu de vote yeeg modification yi nan la demee loolu waral Baol Times jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoo fa teewal leader politique yi ngir laaj leen ñoom lan moo waral li nga xamante ni moo di transfert yooyu ñu koy def ak naka lañ ko gisee. Bon transfert d'électeur ni ma ko jàngatee. Ci benn côté dama koy ñaawlu ki nga xamante ni dafa dëkk quartier supposons bu dee commune Diourbel ki dëkk quartier Thierno Kandji dans les années précédentes entre-temps mu déménagé dëkk beneen quartier kooku bu defee transfert d'électeur mën naa ko accepter mais ñi nga xamante ni tey dañu dëkk Thierno Kandji wala ñu dëkk Cheikh Anta di def ay transfert d'électeur di ko yóbbu quartier bu mel ni tamit par exemple Kër gu Mag pour la simple raison que peut-être ñoom seen leader kër gu mag la dëkk ñu bëgg seen leader centre ba mu nekk mu gagné fa bu ko defee ñu ne tel leader liggéey na quartier am parce que gagné na centre am donc loolu dama koy déplorer te damay jàpp ne loolu nax sa bopp la. À notre niveau transfert man gisuma ko ci quand même mais ci yeneen niveau yi franchement transfert am na mais li wóor ñun daal ñi ngi bind primo votant yi ñi ngi ñëw di inscrire massivement modification aussi am na donc loolu moom lu ñu constaté la quoi. ñun de loolu dañu gis ne fraude la te ñun doxuñu ci loolu xam nga li nga xam ne moom yow doxewoo ko doo ci mën a wax dara ñun daal képp ku nga xam ne Cheikh Anta la dëkk dinañ la fa yóbbu bu dee Médinatoul aussi ñu yóbbu la fa. waaw loolu moom je pense que ñun à notre niveau dañ koy dénoncer parce que c'est pas du tout normal et je pense que xëy na ñun lu ñu rôle mooy ñi nga xam ne ñoom dëkk nañ ci localité bi ñooñu lay njëkk a sensibiliser ba pare mais jëlee nit koo xam ne ci beneen localité boo xam ne bokku ndax ci commune nga koy indi pour changer lieu de vote c'est pas du tout normal. képp koo xam ne yaa ngi koy def aussi mieux vaut nga arrêté ko parce que c'est pas normal ak aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo jël fichier yi c'est-à-dire que seen reçu yi di ko récupérer naan ay châtiment di nax militant yooyu aussi ñoo koy dénoncer c'est pas du tout normal. ginnaaw bi ñu laajee askan wi ba ñu daal di tontu ci loolee dañuy laaj tamit leader yooyu nga xamante ni ñu ngi leen élire ci li nga xamante ni moo di transfert ak yeneen yu demee noonu ndax ñoom kat danañ doon ay maire yu légitime. loolu boo ma dégloo ci sama début wax nee naa la loolu fraude la. te comme fraude la moom luy doon fraude rek baaxut ku ci nekk daal li nga am ak koñ ba nga ko amee nga jéem a kii ci loolu rek jéem a liggéey la fa yàqal pour bu beneen yoonee nga gañe fa loolu mooy li rafet ak mooy li gën. mais maire bi nga xam ne ñi dëkk ci gox bi ñoo ko voté il est légitime parce que ñi dëkk Diourbel ñun en tout cas suñu candidat ñi dëkk Diourbel ñoo ko wuy voté ci kàttanu yàlla buñ ko votélee mais bu gañee il sera légitime parce que waa Diourbel la ko voté. bon bu fekkente ne. tey loolu ku jàpp ne mën nga ci gagner yaa ngi nax sa bopp te boo ci gagner tamit yow en âme et conscience xam nga ne lii du légitime dama jàpp ne dafa am leneen lu tax ñu koy def parce que transfert d'électeurs yooyu dafa am leneen loo xam ne daf ci yokk dañu dem ba léegi dootuñu yem ci non seulement jëlee quartier ak quartier mais dañuy génn sax commune Diourbel. ginnaaw bi ñu jugee ci loolu kenn umpale wut ne jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñu ngi doog a bindu doon ay primo votant toll ci li nga xamante ni moo di seen première vote loolu yi waral ñoom ñu ci ëpp dañuy yor jikkoy révolutionnaire wala xalaatub révolutionnaire ngir daal di voter vote sanction ci ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci wàllum nguur gi loolu yi waral itam ñuy laaj ba xam du am conséquence négative ci ñi nga xamante ni ñoo def changement lieu de vote. loolu moom dëgg la vote bi moom dafa secret parce que booy dugg ci urne bi yow kese yaay dugg boo duggee aussi kenn mënu la influencer yow ki nga bëgg a voter rek ngay voter et que le fait que ngay jël militants yi di leen changer quartier en quartier loolu mën na indi benn impact bu néfaste ndaxte kon le fait nga di leen jëli di nga wut oto pour jëli leen le jour J te xel bi mën na fattu ba nga fàtte leen fa te bu boobaa duñu voter. bu nga li may wax rek c'est-à-dire que ñoom. dañoo toll foo xamante ne ñu bëri dañuy xaw a def une différence tollooguñu ci élection locale egseeguñu foofu parce que man li ma gis a jàngate ñu bëri baat pour ñoom genre concurrence la ñu koy defee or c'est pas une concurrence lii nii tey jii parce que mën ngaa indi ab doomu aadama mu ñëw changer lieu de vote mais le jour du vote ki daa dégg na la votel c'est pas du tout sûr yow dina la votel li ñu mën rek moo sensibiliser waxtaan ñu mën a changer mais le jour du vote kenn ku ne est autonome ki ngay voté yàlla xam. non loolu en fait c'est comme on dirait la politique politicienne c'est pas vrai ñi dëkk kër gu mag ñooy voté kër gu mag ñi dëkk Cheikh Anta voté Cheikh Anta ñi dëkk feneen voté feneen seulement il faut voir que non inscrits yi dafa bari woon
donc nous on a fait du porte à porte recenser les non inscrits yóbbu leen ñu bindu mais ku ci nekk gox ba nga dëkk nga bindu. kooku ci côté yëpp conséquence négative la lépp man damay jàpp ne conséquence négative la transfert d'électeur loo ci mën amee yow après lu négatif lay nekk ci yow di nga bëgg a gouverner tey boo ko defee ba jàll maanaam sàcc ba jàll da nga bëgg a gouverner wala nga bëgg a administrer doo mën a administrer mooy li wolof di wax naan sàcc ndënd yomb na mais foo koy tëggee mooy jafe